ñooy xam ne nag ne hôpital bu moom ñii nga xam ne ñoo fa nekk ñi ngi sant bu baax soxna si ci ba mu fa ñëwee ba léegi ndax wuuf na leen jàppale na leen te it ñooruwu leen ci dara te lépp lu muy def itam moom ñoom ñoo ci ànd ba tax na ku ñëw ci hôpital ba da nga xam ne am na ay jéego yu am solo yoo xam ne ba mu fa ñëwee ba léegi jéego yooyu ca la sox ko ba ñu am ca ndam yi yéen ci am sëriñ bi ñoom ñëpp nag nee nañ ñu ngi lay ñaanal yàlla ñoom nag ñoom ñu di tànn si dara li ñu yor muy kook si ñu yor dañoo ñëw ba ko sotti ci géej gi nga doon nga bokk ak ñoom te ba sàkku itam nga nangul leen ko ndax ñoom wutuñu dara di yóbbu fenn li ñu bëgg daal mooy seen kook si ñu yor ñu ñëw sotti ko ci géej gi nga xam ne mooy yow nga bokk ak ñoom loolu daal la ñuy sàkku si ñu ngi lay ñaanal yàlla nag sunu borom subhanahu wa taala wan nu kiimaanu gudd fan ci sa jëmm ndax ndimbal nga mu ne xolam seet na ci buy mu ne ci ñaari anam yëpp mu ne soxna Maam Binta moom ci ñun la bokk mu ne alhamdulilahi rabbil alamin ndokk bi mu xamee boppam li ko suñu borom joxe liggéey bii mooy ko tawfeex mu ñëw fii di liggéey sëñ Tuubaa mu ne loolu alhamdulilahi rabbil alamin ci ñun la bokk mu ne ndokk bi nga xamee ne xamal na ko boppam mu ne fas yéene ko sàmmal boppam mu ne ñëw fii ci dëkk fekk fi ay taalibe ñu bëgg sëñ Tuubaa bokk ak ñoom liggéey bi mu ànd ko ak ñoom te jiital leen ci mu ne loolu cant boppam la mu ne waaye Cheikh